بلدار 100% بيين دبلني بلدار الزاوية هو اللهم صل على سيدنا محمد وخذ بناصيتي إلى محبته وهواه حتى لا أرى ولا أسمع ولا أحب في الخلق محبوبا سواه وعلى آله ومن والاه وصحبه وسلم بقي سنغال بقي عبد النبي السلام عليكم ورحمة الله نيغيلن دي ندوكيل بو باخ سي بيسو تاي بي دي التيني خامني تبارك الله لتاخ نو تان كو ريك di ci def suñu cérémonie modi dañu yekni rek du bisu stress bisu mbekté la ndax nak ki dakk stress ci la juddu won muy sallallahu alayhi wa sallam bu ko defé ñu nak luñu yalla jox yalla bolé ñok mom ba luñu yalla jox ñu and ak mom rek ci bis bi di xey tolé lëndi di berndé ka rendi di laj qu'est-ce que vous dit ñu nan mustafa manan len vené le fou bangi ni safir bangi ni ñoy mustafa ci ay xéte julli di ñaan yalla dolli ba sun way wi jolli ba tim mustafa mu aminu vi ko bolé ak mu zem ko mu partager wat ko ñoñam mustafa salatu salam ala ngënji jam min allah dam fayal mustafa sa fay jam lay am te yermane lay am sa fay barke lay am fayal mustafa di ñaan delu ñaan ilaha zaman ziar cheikh tidiane ziar mustafa indil daji hamza mataf ndaw si ramza mumay ñaani pizza ñoway mustafa sallallahu alayhi wa sallam lol lepp isnaini nabi moko waral bushra ya isnaini nabi wulida fihi bi rabbi ay awwalin adadu bi sallu alayhi sallimu lolo tax li ñu yalla mouvement yu yalla jox yep tay groupe yangi dawal 124 000 chaque altiné ci salatu ala nabi benen groupe bi nga xamné nénañu nun suñu jëm yi lañu sop 100% bay da baax imam ali mi ci bir ah man leen kon yeen da ngeen def indirect kon ñew leen nak ngeen saxo astaghfirullah tabarakallah 124 000 ci bisu altiné ñun nak ñu nekk ci terrain bi rek di berndé di bekklé yalla dinu di ñaan yalla nak ci sunu kam talail katan ba yalla nak yekni nangul nanuko sanni wo gis day and kang ja nak tay mom lañu doon fasiyene fessel diko leral diko yaatal ba aduna sepp xamni lu juddu am borom tagge bo gis amna jappal diw waye nak da am ko xamni ci aduna bi bu doy lu amé boko amé mo wara doy alhamdulillah moy tayji dibisu altine ji ñun wa lendi nabi suñu parrain bi nga xamanteni a vi mu cheikh sayyid al-charna al-haj malik ba ibn jibril ibn usman bu bambi lor alhamdulillah mu mat ko sekk nak ma sha allah rabbul alamin yal nako yalla gëna doli sutura tay sayyidna ali ñu am ko muy suñu gan muy première sortem ci nun ta insha allah taala dotul dak ba ila an tarisal arda wa ma hawlaha ila an yarsal arda wa ma hawlaha ba kero rek yalla dilem soufsi ta nak insha allah ñun ñep ñoy nit ñi nga xamni yalla parewul pour ray ñu de ñuy am aljana te duñu dekk ak yoonenti bi ñun ñoy ñi nga xamni dal ñun aljana ju ñu mëna am te du yoonenti bi lañuy dekkal dañuy stressé te yalla diguñu stress waaw yalla diguñu stress haji malik waaw yaqeen gëna tabbi ba tax ma gëna deggal wax jojje ndax bind na ko ba nopi te insha allah comme walli se nga dotul far te yalla da koy valider ndax xamna li nga yor xamna li nga don te xamna li nga donu yalla nako yalla barkel mënon nañu doylo
Mbaye Fall, Serigne Mbaye Fall, ci limu ubbé matna seuk dafa wax lu am solo ci nit wara am fayday xam bopom parce que yalla ki mu meuna defal moy ki xam bopom koku la yalla meuna defal man arafa nafsuhu arafa rabbuhu bo xamé sa bop rek xam yalla kon lolou lu am solo la té nak li lepp teranga la yo xamné tabarakallahu e sak mbax la serigne mbaye fall sak yaatu la e sa japp te do bayyi am kolere lolou rek motax mané rap ci mom ngir jëm yalla kolere dafa am solo fa fil ifa ifa un fa awfu wa naqdul ahd min fi'l al-fusuq serigne hajji mali lolou la wax te yalla neena awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula su ko defé yoy yep nak yalla dogal na mom yalla may ko xel mu rafet bu mu meuna jëflenté ak nit ñepp te xamné mom missionnaire la tabarakallah motax mom lu mu tuddu rek nun fu mu tollu rek dinañ fexé yok ca wala bok ñu and ci lolu ci ñu kemt lay katan mo waral bes bi nek bes bu reuy ci nun depuis mu wax ko batay nu ngoy bayyi xel dadi rek lundi nabi ni nga xamantene ni nonu lay doxé nu bañ rek xababal ndax xababal baxul donte ci lu bax la cheikh hajj magi wax nako da'al atnaba qul kulul baraya unilu ma unilu bil mubin donte na xababal ku bax la muy atnab donte na bax na sax waye nak tawarakallahu ñu yem rek ci famu yem wa motax mbir mi demani waye cierno tawarakallahu nu ngi lay jox sa waccu way di am mbekté di la xamal ne am nga fi ay soppé tabarakallahu am nga fi ay mbokk am nga fi ay kolléré ndax serigne mbaye fall mi dé ku mu joxonté ak loxo rek joxonté na ñom ak loxo bu ñepp bañé nak man sama loxo tabarakallahu dina am dogu go xamné man na ci wootu ñepp ci ñiko yalla bolél denga ma jotali sama loxo waaw lolou tabarakallah moy sama yek ci mom xamnako motax bimu la tuddé ci na len yalla bolé ak fa len yalla bolé nga xamné yeneem la yo xamné ju yag la bamu koy yene lu yag wi ñakul won denga yalla ñu bax ñuko yalla bolél ño xamné tabarakallah su len disone soxlo ci bëgg dem ñoñu yalla dogal na man nañ ko def waye xejna defin ba waye nak yalla andiko ci niko yalla andé ndekete yalla dana ko bolek tabarakallah ku bax ku melni cierno amadou ba mi tok al hajj malik ba mi tok yalla bolek ak mom ngir jëm yalla bolek ak sunu wasila sayyid ahmed tijani muy fa kolere fa nga xamantene kolere fa la wara dajé ci ñi yalla bolé ci njabotam nga xamne bu fa dajé rek daf koy jox mamam rasulillah kon lolou vraiment mu nek lu reuy dañuy baña guddal waye nga japp ne rek kaddu gi mang koy duggé sunu kilifa bay al hadji ndjay tabar mang ko dekk ci buntu sunu imam bi nga xamne jangal nañu ci lu bare bare mu imam abdou seki job waye nak tabarakallah sunu president bi fi joge bu yagul yalna yalla yeeram ko muy bay atman mu baye fa pap sega job ak sunu president ya fat ndion ak mbollem asatizi ñiep mo wootu fi mbollem federation bi nga xamne njabotu sey hajji malik bu serigne mosu borom daara ji yalla dogal ma nek ci bop bi tabarakallah mo wootu len fi ndax ñom ku ci nek rek amna ñu fi tew ngir tabarakallah mbaye fall ak ñiko yalla bolel al hajji malik ba tabarakallah di ziar nak sherif dila jox sa waccu way ci yow lañu woron ni jekke waye nak comme dañu ubbe ci mbaye fall te buñ xasse dugg ci mbaye fall djej la go xamne luñu fey tabarakallah duñu meuna dab ren ga motax tabarakallah ñu doxale ko non waye nu ngi djegalu dila jox sa waccu way tabarakallah day am bekte lol waye di nuy sunu soppe sunu mbokk ko xamne e fi nga xamne fi lañ la téro dalal la fi min nako nda da fi taxawé takusanu yonent bi taxawé fi takku hang serigne babacar si mom hajji malik diop tabarakallah diko bax di borom xam xam duma ñëkke sa ci serigne babacar ci sayyid hajji malik la ñëkke
Sidi Hadj Malick Diop wax deug yalla tay amna mbekté bu baax amati na mbekté yalla def na tay moy lu jitu ñu tok waye du tay moy lu jitu ma gis la waaw yalla def na gina la sop la te toguñu yalla def biñu togué tofel gogou mu gëna fess ci sama xol ak ci sama kanam ma ngi sante yalla bu baax di sante ci cadeau yu am solo yi nga wax ala kulli halin ku santul rek ku santul da ngay xalab yalla def na kon tay sante rek moñu war waaw sante rek moñu war waman lam yashkuri sabab lam yashkuri nasa waman lam yashkuri nasa lam yashkuri llaha sabab biñu bi tax ñu tok tay fi mën na né sabab bu sori la buñ ko yobé ci asl bi du sababu rek dajé tay bi fi mo tax ñu dajé waye danaka lepp da fay delu wat ci fofu rek ndax Sidi Hadj Malick xam nga dëkk ak nit Sénégal ngeen wër di wër di wër ba son dajé wolé ngeen dem ba ci kanamu Seydina Cheikh ngeen dajé lolou reyna lolou yalla dogal ak sama jëm ju tedd ji lolou yalla dogal sama digënté ak mom te Seydina Cheikh moy yëneñu sallallahu alayhi wasallam sikki saka amu ci lolou ndax moy seutam deug deug moy seutam waye moy warisom mom moko don ci fann yep waaw hatta bi mu deme ba nga xamantene ni jaaxle na ndax def na limu wara def yep te ñu ne ko li nga xamantene diko Mahamdul Kurdi waxon bimu ko ne ma talabaka mu ne ko matbi al qudbaniyat al uzma mu ne ko lak akthar min dalika Seydina Cheikh top ci di xol di dem di def lu nek waye nak waxtu bu nek mom amna firnde ne mom la waaw ndax Mahamdul Hindi bi mu deme ci Mahamdul Hindi nim ko joxe mbir bi ak lim ko jox ak nim deme yeb xamna ne budul won mom du nek kenen mom rek lay doon waye jotaguko fala budda yondi bi tok ak yaqazatan la manam waaw kon sikki saka amul ci ne waris bu mak bi deug moy Seydina Cheikh Ahmed Tidiane té waxtu bo togué kanam Seydina Cheikh yaangi togué yonntu sallallahu alayhi wasallam waaw té yalla nénañu qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allahu wa yaghfir lakum dhunubakum li am solo ci aduna deug moy nga xam dayo yonntu sallallahu alayhi wasallam nga top ci waaw kon Seydina Cheikh biñu démon xéñtu mo indi dajé bi tay muy mudul nekul lenen ludul yek yonntu bi deng de yek ko yegin bu sel bu deggu waye ñu taxaw ci tanku liggeyal ko waaw Sidi Hadj Malick dajé bi tay lolu la firnde waaw dajé bu reey la dajé bu woné liggeyal yonntu bi gis nga li yalla waxon fa firru ila allah waye lan la ci tek inni lakum minhu nadhirun mubin waaw lu doy war la waaw liggeyal yonntu bi wala bëgg liggeyal yonntu bi amna solo waye fi ng koy tek gis nga yalla mënoko liggeyal tank yego yonntu bi sallallahu alayhi wasallam motax maqama bi ngay wax bi mu tollu maqama bu am solo la waaw maqama gis nga ala kulli hal nit dina tollu ci liggeyal yonntu bi ci yekko deug de nga de taxaw djublu ko waye nak il faut mu am lu yëngutu ci sa xol lu yëngutu ci yow deng li du bokul ak sa zahir waye lolu batin la way sori na lolu suko defé mu dimbali la inshallah rabbi fi nga wara egg fa ala kulli halin ci zahir bi meun nañu wax ne ci taxaway bobu lañu taxaw waaw Sidi Hadj Malick mang lay sédé yow la def sédé sama digënté ak mom ma sédel ne contane na ci yow lu ñëk waaw ma sédel ne deug contane na ci yow sop na la bëgg na waye nga sédé tamit sama digënté ak mom waaw inshallah yalla defal na ma sutura inshallah ñi nga xamanteni ni waxna ko sank maneko man awma xaritu demb wala barki demb bu ko gis may andal rek xamal ne ki boko laaje rek dafa nan musuñu tagaliko bima ko xame ba legi musuñu tagaliko ku nek wa ki bima ko xame ba legi musuñu tagaliko keneen nonu la waaw ala kulli hal non la ma yalla binde waye biñu ko jappé rek xol ko yek liñu yek ci mom xamnañu ne liñu wara liggéey ci jamono loxom mu ngi ci waaw liñu wara liggéey ci jamono loxom mu ngi ci waaw té ñun liggéeyal yalla ak yantub sallallahu alayhi wasallam ak seyna cheikh amaluñ ko app ci fann bu nekk nak du ci suñu yaram
du ci sunu lepp rek lo xamantene lu ci wara dem la lu ci wara yëngatu la ba yëf yi dem ba ñu xamne dem na amaluñu ko app waaw té nekkul nak lo xamantene ni luñuy fessel la diko mbubbo diko feñal dedet liggey la buñu gëm ne yalla yalla tek nako sunu kaw ñukoy doxal waaw gis nga inni lakum minhu nadhirun mubinun bawu mom dal ci lañu teggu waaw ci lañu teggu waaw ndax yek deug ne yonent bi nangul nañu waaw niñ koy defé nak moy numu ko waxé rek ñu defé ko nonu leg mu feñ ci jaamam yi waaw ñu jëflante ak jaamam yi leg mu feñ ci ala kul halin ci miskin yi waaw ci ñu jëflante ak ñom leg bu feñ ci madahi waaw mu feñe lu jëflante waye fi mu feñe tay dafa neex waaw ndax mashhur rasul sallallahu alayhi wasallam man fi mu may yobbu dafa sori trop waaw fi mu yobbu dafa sori trop ndax dina ci yek yont bi yek bo xamanteni ni du moko yek ci leneen luddul ci salatu fatih yalla def na nak limuy woy ci yonent bi waxna ko maneko woy mak ñi dal synthèse nga ko def waaw ndax bu lay wax ci yonent bi dafay day yekuti da ngay yek ne xol bi deug moy wax way du jëm ji moy wax waaw so bëgge yonent bi nak am tiafel ci mom bu waxe ci yonent bi rek inshallah rabbi nga am lo yek waaw ma sédel ko sa kanam lepp lu amul sédé baxul loolu ma sama papp doon wax lepp lu amul sédé baxul ma sédé ko sa kanam lu jitu sax télé diko jël wala film yi diko filmé ma sédé ci kanam né man ak mom insha Allah rabbi ba ila yawmiddin té insha Allah ala kulli halin way dama ko fekk ak ay soppem ay amdi jammam ak ñiko yalla bolel ku ci jitu tay ci place bi mu yow ak kenen ku dul yow insha Allah nala woor ni ngi ma jappé fonk ma man japp na non ba téméré jundiyo waaw lepp lu xew ci yow ak lepp lo yek ak lepp lo xam bu mako xamé dina ñew nek sa wet nga yek ne ala kulli halin am nga soppé té am nga kula fonk ala kulli halin té insha Allah rabbi xamna señ babakar dina ko doxalé nonu yow tamit dina ko doxalé non man tamit dina ko doxalé non waaw kon nak ñu ngi sant yalla waaw ñu ngi sant yalla ne la woor ne dal bo teudde ne la wol bal dar 100% billet dile ni bal dar zawiya ho